tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy doo rek ki nga xamante ne rek moom mooy Moussa Tine ma ngay daal di naqalu rek gouvernement bi nag seen ñàkk démission ci pencum ndawum réew mi nee na signal bu nu mel nag baaxul benn yoon jagleel ko nag premier ministre ak ki nga xamante ne rek moom mooy président de la république rawatina nag ki créé parti bi. moom mi nga xamante ne rek moom moo bokk ci parti politique démocratique penco daal dinay gis ne rek maintenir bi nga xamante ne rek gouvernement bi daal dinañu koy maintenir nag ci li tukkee ci élection législative yi nag waroon nañoo démissionné mbir mu nu mel dafay daal di wan ne rek signal bi nga xamante ne daal dinañu koy jël nag dara baaxul ca di ay kàddoom ba tey nag ci wàllum xibaar. bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di addu rek wax ci mbiru ki nga xamante ne rek moom mooy Barthélémy Dias nag nekk maire bu Ndakaaru li nga xamante ne rek moom mooy ab mandat député daal nañu koy dakkal nag niki tey jii bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bu ñu dénk wàllum justice nag ginnaaw démb réunion bi nga xamante ne doon nañ ko am kii di Barthélémy Dias ci daan bi ñu ko daanoon nag ci mbirum Ndiaga Diouf dogal yi fa tukkee woon nag moo waral rek ñu daal di koy ràjjee fi nga xamante ne rek moom mooy ca pencum ndaw réew ma di assemblée nationale ba tey nag ci wàllum xibaar ci mbirum Barthélémy Dias ki nga xamante ne rek moom mooy Seydi Gassama nag daal dinay àddu rek ci yëf yi ne ne autorité ci seen jëmmi bopp mosuñoo def recours ngir contexte candidature Barthélémy Dias kon nag waruñoo annulé li nga xamante ne rek moom mooy mandat dañ ko war a bàyyi nag mu exercer mandat bi nga xamante ne rek askanu Sénégal daal dinañ ko koy jagleel di kaddu yi nga xamante ne rek Seydi Gassama daal dina koy yëkkati ba tey rek ci assemblée nationale boobu la ñu daal di desandi ndaxte nag bu ñu moytulee rek mën na dalal kii di Pape Djibril Fall ci wu assemblée ginnaaw nag bi ñu gisee ne rek kii di Barthélémy Dias dañ ko daal di radier yëf yi nag mën na am rebondissement mu mel ni rek kii di Pape Djibril Fall nag ma ngay waajal lekk ab retouram ci lànkum politique gi ginnaaw bu mu ci fayee këmas nag nekk décembre 2023 foofu ci cour suprême bu Dakar dafa daal di dëggaloon daan bi nga xamante ne rek daanoon nañ ko kii di Barthélémy Dias ñaari ati kaso yoo xamante ne rek juróom benn weer yi moom lay daal di tëdd ci coowal Ndiaga Diouf mi nga xamante ne rek faatoon nañ ko ci atum 2011 moom mi nga xamante ne rek moom moo nekk nag coalition sàmm sa kàddu nekkoon tête de liste bi nag ginnaaw leeral yi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci wàllum justice nee nañu nag mënut a exercer fonction foofa ci assemblée nationale bu ñu sukkandikoo ci analyse bi nga xamante ne rek def nañ ko nag ci wàllum yoon ndax intervention bi nga xamante ne rek garde des sceaux daal dina ko ciy def ñeel boobu les procédures mu nekk démarche boo xamante ne rek ñu ci bëri rek jamono ji ñu nga yëy yàpp ca ndaxte nag dañoo daal di gis ne rek buñ ko fa jëlee siège bu nu mel dina daal di vacant waaye nag ki nga xamante ne moom mooy Pape Djibril Fall nag la ñuy njort ne rek mën na ñëw ci boobu lee mbir wutu ko fa ba tey nag ci wàllum xibaar bi ñu jógee ko foofu dañuy daal di àddu rek wax nag ci mbirum Samuel Sarr mi nga xamante ne rek daal nañu koy teg loxo ginnaaw Ousmane Sonko nag daal di war nay dalal kii di Arona Dia bu ñu sukkandikoo ci laas mi joxe boobu li xibaar mu nekk ab annonce rebondissement boo xamante ne rek ñëwaat nañ nag ci kii di mbiru Samuel Sarr moom premier ministre Ousmane Sonko jot na dalal nag ni ki alxames ki nga xamante ne rek moom mooy patron société turque bi ginnaaw bu ñu waxtaanee nag moom moomu nag ma ngay sàkku rek ne dañ ko yore lu toll ci 60 millions d'euros ci xayma nekk 39 milliards de francs CFA moom Arona Dia ak ay àndandooram nag bokkoon lekk ci mbirum West Africa Energy mu nekk société boo xamante ne rek gis nañ ci ay hommes d'affaires sénégalais yu signé woon contrat ak Turquie mu nekk groupe américain General Electric boo xamante ne rek lañ ca namoon mooy tabax nag ab ko centrale électrique boo xamante ne rek dafay toll ci 300 mégawatts foofa ca diwaan bu Tëngéej comme ni ko ressource bi xamalee ginnaaw xeex bi nga xamante ne rek actionnaire doon nañ ko xeex ci boobule projet ñu fàttali leen Samuel Sarr moom ci jëmmi boppam ginnaaw bu ñu ko tegee loxo nag jamono ji ñuy wax ñoo ngi ko daal di yóbbu ca pavillon spécial bu hôpital Aristide Le Dantec moom ancien ministre de l'énergie lañ koy toppee rek mooy wàllum njuuj njaaj lu toll ci 8 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek da ko daal di luubal ginnaaw plainte bi nga xamante ne rek kii di Moustapha Ndiaye nekk actionnaire ci boobule projet nag daal dina koy xamle waaye nag daal dina ko koy plainte ba noppi moom mi nga xamante ne rek moom moo nekk président bu conseil administration ñu di PCA kii di Samuel Sarr nekk patron nag moom ci jëmmi boppam rek patron bu Turquie kii di Ousmane Sonko nag jot na ko dalal ginnaaw arrestation Samuel Sarr mi nga xamante ne rek ñëwaat na ci boobule audience ginnaaw bu mu gisee ne rek gouvernement bi li nga xamante ne rek lu mu waroon a def daal dina koy def waaye daal dinay am compréhension ci boobule dossier ba tey nag ci wàllum xibaar
bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di attu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne rek Alioune Tine ci boppam daal dina koy yëkkati rek ñeel radiation ki nga xamante ne rek moom mooy Barthélémy Dias. moom Alioune Tine nag la mu daal di gis rek moo di ne nag boobulee radiation nekk na mbir moo xamante ne rek bu ñu waroon a xoolaat la bu ñu waroon a càmbaraat bu baax a baax ndax kii di Barthélémy Dias nag am na légitimité toogaat ci assemblée nationale ndax li tukkee ci élection législative yi moo di bëgg-bëgg bi nga xamante ne rek askan wi daal dinañ koy am ngir mu toogal leen ca pencum ndaw réew mi ginnaaw bu ñu ko ràññee nag ci opposant sénégalais yi daal di koy tabb foofu ci assemblée nationale ba noppi validé candidature am mu daal di wéel ak campagne am kon nag yoon la rek ñu daal di koy bàyyi nag mu siège ci assemblée nationale di kaddu kii di Alioune Tine. moom nag la mu daal di xam ne cohérence juridique bi nga xamante ne daal dinañu koy jël nag war nañ koo xoolaat bu baax parce que bu ñu nangoo loo xamante ne rek yoon mayewul ko kon nag bu fi jafe-jafe amee wala désordre amee wala suñu démocratie bu ñu ko menacé rek nañ daal di xam ne ñun la ndaxte nag du yoon ngay liquider ab nit boo xamante ne rek politiquement wala sax lii di politique moo leen boole di kat yu nga xamante ne kii di Alioune Tine jot na ko fasal nag ci page Twitter ba tey ci wàllum xibaar ci démission Barthélémy Dias nag la ñuy daal di sandi kii di Déthié Fall nag la mu digge woon daal dina koy def moom démissionné poste député moom Déthié Fall moom ci jëmmi boppam rek mel na ni daal kaddu yi nga xamante ne rek yëkkati woon na ko ca jamono ba muy fekk si nag kii di Ousmane Sonko yooyu les kaddu daal dina koy jëfee ginnaaw bu mu waxee ne engagement bi nga xamante ne rek amoon na ko ci Sénégal yi daal dina koy mëtale ndaxte nag la mu waxoon daal dina koy def daal dina démissionné nag poste député foofa ci assemblée nationale ginnaaw bu mu génnee ci coalition sàmm sa kaddu bi nga xamante ne rek kii di Barthélémy Dias moom moo ko daal di woon dirigé moom nag ci élection législative yi dafa ne woon ñu ko yàq bu naqari rek li nga xamante ne rek moom mooy boobulee parti daal di wutali parti Ousmane Sonko waaye nag la mu waxoon rek ca njëlbeen daal dina koy jëfee ginnaaw bu mu démissionné ba noppi nag daal dinay fësal rek ab lettre bataaxal boo xamante ne rek mañ ko jagleel nag askanu Sénégal ak ay naataangoom nee na radiation bi nga xamante ne rek fësal nañ ko nag foofu ca assemblée nationale ci tëdd liste sàmm sa kàddu di Barthélémy Dias position bi nga xamante ne rek daal dina koy am nag ci boobule liste maanaam daal moo ko fa waroon a ut waaye nag du ko fa wuutu ndax moom ci jëmmi boppam rek dafa démissionné woon ci boobule liste daal di jàppale kii di Ousmane Sonko nee na nag kaddu yu nu mel la yëkkati woon wax ko ci kanam Sénégalais yi kon nag yooyu les kaddu moom lay dëggal démissionné na nag ci boobule poste nga xamante ne rek poste député la ginnaaw nag bi mu demee rek jàppale kii di Ousmane Sonko nee na nag la mu waxoon rek daal dina koy sàmm moom nag démissionné ci poste député di ñaanal jàmm ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy député yu yees ci ndam ci assemblée nationale daal di félicité bu baax nag ki nga xamante ne moom moo fa nekk président di El Hadji Malick Ndiaye nee na daal ma ngay feddali kóolute ak sopp bi nga xamante ne rek sopp na ko njiitum réew mi ak ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko nga xamante ne rek yàgg na ànd ak ñoom di xeexandoor ak ñoom boobaa léegi nag mu daal di def at bari di démocratie ak liberté de suwaat ci sacrifice yi nga xamante ne rek jot nañu koo def nee na nag bu ñu booloo doon benn rek dinañ matal mission bi nga xamante ne rek moo leen tax a jóg muy jubal ak jubbanti di kàddu yi kii di Déthié Fall ba tey nag ci radiation ki nga xamante ne rek moom mooy Barthélémy Dias la ñuy daal di desandi kii di Ayib Daffé nekk président groupe parlementaire Pastef nee na amul dara nag lu saafaanoo ak yoon loo xam ne def nañ ko ñoom ñooñu lépp rek ci yoon lañ ko teg ndax yoon ci jëmmi boppam rek moom moo wax ne rek képp ku yoon daan définitivement da ngay ñàkk sa mandat di kàddu yi kii di Ayib Daffé jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification yi ngir mun am yeneen i xibaar